Sëriñ Modou Mbacke ñu ngi lay nuyu bu baax fii ci kër sëñ Mahmadan Marema Daam tey nga tooge ab toogaayam yàlla na ko sunu borom gën a yàggal di nuyu sëñ Bassirou Touré bu baax moom itam di nuyu sëñ Xaadim ak sëñ Moustapha sëñ Mbacke Madina di nuyu sëñ Idrissa ñu ngi fii tey ci kër sëñ Dan Marema Daam am tuuti rek luñ bëgg a waxtaane ci sëñ Abdou Lahad nag géej la mënee su koo daj ba mu jeex mënee su cee waxtaan ba mu mat waaye liñ ci xam rek ci li ci sunu kemtulaayal kàttan ñu wax ci ba beneen yoon ndax li may wax ci seere rek booy wax ci nit ki na doon lu wér loo xam te sëñ Abdou Lahad dañ koo dund man mii wax ak yow defar naa attaay sama loxo bi jox ko defar naa ci façon ñam wu ne jox ko kon buñ ma ci laajee tey sama yéene sax dana romb li ma bëgg a wax waaye ñu yem ci fin mën a yem rek ba ëllëg digganteem ak sëriñ Dan Marema Daam nag ci laa bëgg a indi tuuti ak leeral dadaa jóge fajar ca këram bu jullee ba noppi du tëddaat sëñ Abdou Lahad sax amuti nelaw day waaxu dugg fii ci kër gi ana sëñ Dan ñu daw sëñ bi ñëw na sëñ Abdou Lahad ñëw na sëñ Abdou Lahad ñëw na mu daal di ubbi ni bëri dajeeg moom sëñ Dan ku amoonub taalibe la jox ko ñaari loxo yi sukk ci suuf mu toog ci kaw mu ne moo minatu dama indi attaay la ñuy wax de duma ko xam waaye xam naa ne am na lu ñuy waxtaane buñ nëppee mu jóg dem man attaay ja rek laay def dadaa toog ba xaaju guddi mu ñëw fii ci sëñ Abdou Lahad wax ak moom loo xamee ni waxu ko kenn te lu mu ko waxale dana ko doy wax naa leen fii ni leen wóolu nit ak doyloo nit mënta toll ni nga am ak xutba boo war a def ñëpp di ko dégg nga def ko ba noppi ni ko demal xool ko lu ci war a dolli nga dolli ko ci luñ ci war a wàññi nga wàññi ko ci te noonu mu defoon ak sëñ Dan ni la defoon ak doomi soxna yi nekkoon Touba yépp kilifa yi ngi seeni maam toppoon Serigne Touba ak seeni way jër toppoon Serigne Touba noonu la def ak moom mën naa ne sëñ Abdou Lahad mësuta juum ndax da daa diisoo ndax Serigne Touba ñi mu defaroon ñi ngi fees dell ne fi bokkam yaa ngi fi nit mënta ñàkk ay mbokk di ñu am xel am wërsëg am daraja ragal yàlla ñooñu ñëpp da daa waxtaan ak ñoom sëñ Abdou Lahad ku ne juum na rek xëy na la muy wax nga déggut yow waaye mësta juum ndax da daa diisoo waaw ndax su ma juumee ñu bari juum lenn lu muy def day woo ñam ca war a waxal wax kook ñoom ñu segg ko seet ko ba mu war a nekk mu door koo yëkkati doon ku ñeme responsabilité ku am fit ku am fulla lim dëdmal doomu aadama mënta tee mu yegg ci ndax wax na ci ngi ci war a waxal ba noppi lii sëñ Modou wax ni noonu la defoon ci sëñ Xaadim mi bi ko yàlla bi mu ganee jamono noonu la doon def ci këri Mbàkke yëpp këri diine yëpp responsabilité bi moo ko yor bu nit faatoo lu ca war moo koy def ba mu faatoo gut itam lu ca war moo koy def bu feebaree moo ko war a yóbbu hôpital bu wéradee moo ko war a faj bu dee saayiroo bu dee baatinoo yor këram yor njabootam ba mu fiy jóge la ca war lépp mu def ko wax naa ne sëñ Dan bi jamono yi mu feebaree daa toog ba mu yàgg mu jël oto boo xam ne lu ne la ca def oto boobee Alaaji Seex Turam ngeen gi ne mi nijaay sëñ Dan Marema Daam moo ko joxoon mook sëfoor ba ñuy wax Ibra Jaan ab 404 mbaar bu weex la ñu naa 404 baas lu ne la ca def boole ko enveloppe ñëw ne ana soxna xuma ñu ne ko mi ngi nii mu ne sëñ Abdou Lahad nee na lii waroon na ko wax tuure waaye nee na nañ ko bàyyi ci kër gi loolee ak yëg mënu koo romb nawloo nit mënu koo romb ndax kuy ànd ak nit ba wéra di saw yoon waratul a nekk ci moom waaye moom dalay topp te nii mu ni topp ni mu na doon toppee ci àddina yàlla na toppee noonu ba àjjana sëñ Abdou Lahad yàlla na ko sun borom fayal lépp lu mu doon def ci kër gi ci kër doomi soxna yëpp la ko boole woon di def ku matoon la ku matale woon la ku amoon responsabilité ci doomu aadama yi ca nangu woon ko ca ñemee woon ko itam am na pël bu ñuy wax fii pëlu wogge moom wax nañ bi sëñ bu mag bi demee ci géej gi ba fa maam Ceerno demee di ko seeti ndax daana am lu mu ko daa jox ci meew sëñ bu mag bi da koy laaj di ko laaj ba laaj ko wogge bi njëkkee bi ko sëñ maam Ceerno nettalee nee na day fecc ba faatu boo waxee mën naa bari na Seex Bàmba laaj ma nag sa bari na nee na loolu da koo defoon aar pël googee nañ daa dem ba yegg fa fii la féete ci sow ci penku nii ci bëj gànnaar carant ga maa ko ñuy wax soxna Mati Ñang mi aaw sëñ seexum sëñ Dan Marema Daam
waxtu ne dañu fa daa wëti meew suba ak ngoon bu noddee nodd gu jëkk ngay jóg di dox doo dajeek dara ndax moom lañ àndal nga dem jënd meew ma defar ko ba mu yegg indi ko mu jox ko ñu ko war a xéewloo noppi na ci ndab jiñ ma noppi na ci baraade jiñ ma te noonu mu ko daan defee man da la ko doon defal ñëpp sëñ Abdou Lahad yàlla nañ ko yàlla fayal li ma ci bëgg a wax lépp sama tàmbalee duma ko man ndax daf may def aal ja ne woon ci maam Faty Koura daanaka day ñëw ci man di nuyu nag soxna Ramatulaay Mbay bu baax lii may wax am na ci lu bare lu mu ci seere ñu ngi koy nuyu moom itam bu baax di ko siyaare soxna maam Boussa di siyaare soxna daa di siyaare njabootu Cheikh Abdou Lahad gépp di leen ñaanal sama borom def ñoom gudd fan ak wér awma ci ñoom sago fu ma dégg ni ña nga fa bala maa am jàmm damaa yegg siyaare leen ba ci sëñ am sa mee ñu dëkkal fee ca Mbadiane kere ba ma déggee ni ma nga fa sama doom nekk fa amatuma lu may def lu dem mottali kóllëre ca moom te loolu lépp lu ma ci jublu mooy liñ sëñ Abdou Lahad ji lañ ko mënta fay xanaa ñaanal ko yàlla yeesal yërmande ci kawam te taas ñu ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam xam naa ne sëñ Basiiru jataay bi moom xat na te it li ne ci xol bi xel mi lépp mëntu cee sotteendoo waaye xam naa ne beneen yoon waaye ñu ngi lay sant yow bu baax di siyaare sa wayjur wa di ñaan yàlla yeesal yërmande ci kawam muy Alaaji Seex Turam ngeen gi new sëñ Dan Marema daa moom rek la defoon nijaay kere ba ma ko njëkkee gis ñu ne ma kaay nuyu moom damaa ñëw ni ko laa yow mi nii nga mel ndeke yow la sama bàyyi naan waxtu ne mun naa la nijaay kero daa ree wallaahi asim fii ci kër gi ma ne ko ma di dégg naa laa dégg bu te musuma laa gis ndeke yow mi yaay sëñ Seex Turam ngeen gi new man waa maay sa nijaay baay maam Marema daam mii dafa daa jóg di fa dem ba xar yaag muus yaag ñëpp moom la ko tudde woon tey boo mottali see kóllëre gi fii ci kër gi yal na la ko sun borom jàppal te boole na ko jàppal ñun ñëpp barke Seydina Muhammad alayhi salaam daraje Seex Abdou Lahad Mbacké bi ñuy teg xeeru jàkka yi Daaru Xuddus ji keroog bis boobee sëñ Dan Marema daam jox na ma ay xéewal ma togg yët ko néew ma xéewlu na ca de waaye li ma leer mooy te xam yëg na ne moom maa ko def keroog bi ñuy gas jàkka yi Daaru Xuddus ji xeer woowee moo ko teg gëmoon sëñ Mbàkke man na bëggaloon ko boppam defoon ko doom defoon ko xarit defoon ko léppam ci sama kanam kon sëñ Abdou Lahad yàlla nañ ko yàlla fayal